da ngeen jël Marième Faye Sall 2012 ngeen jël Marie xool 2024 ngeen xool kan moo gën a nekk si la tendance arrêté leen. lii de xanaa moom la ñuy wax buruxlu international ñaa daal na ma ko mujj bëgg moom nee na daf ñuy forcer boppam par force. arrêté leen président Macky Sall du diine du tarixa. Cheikh mbaa yaa ngi seetaan live bi. man président Amadou Ba laa votel ma Macky Amadou Ba laa votel et le chef de l'opposition reste président Amadou Ba ma àggale si Paris. boo nekkee président na seetaan live bi na ko gis. yaa may dégg président Amadou Ba gaynde du ma manqué waat gaynde président Diomaye dafa defati tey li ma xawati marketing quand je dis cet homme là c'est un grand homme quand je dis cet homme là dañ koo yar tey Abdou Diouf fu mu naroon wàcc président Bachir da doon dem si otoom Abdou Diouf fu mu daan wàcc descente la kon mu def imaam yi yëkkati leen xoolal dafa téye naag xoolal même ma ñëw s'il vous plaît xoolal gaynde dama la ko wax léegi nii xoolal mu téye gaynde xam nga lu mu def daal di xoolal président Abdou xam président Abdou kii nu mu tudd Abdou Diouf dafa vieille dafa vieux xoolal jàpp ko naag ba mu wàcc descente bi xoolal mu nekk moom ak non kii dañ koo yar quoi non kii amul nit lu ko waaye mën a waxal ci ko suuf kii amul leen loo koy waxal lu dul yar il est timide nangu nañ ko il est timide kii kenn moo ñeme jàkkaarloo moom ne yorul mais la réalité du pouvoir changera en Moustapha comment dire président Bachir la réalité du pouvoir la yor billahi dina changer vous verrez que nous avons un bon président yaa nga gudd fan yàlla nga gudd fan yàlla nga gudd fan may waa léegi luy problème bi luy problème bi ba ay fas ay mbaam di jéem a def kalan ñii di feddali seen colère ak président Macky Sall président Macky Sall sama xol la nekk mais am naa droit défendre sama président am naa droit défendre sama président donte bokkuñu fu ñu ne mais nekkul képp ku défendre régime bi fi nekk rek dangaa transhumé ay dof lañ parce que man dama leen di défendre mais anduma bokkuma ci ñoom mais dëgg laay atte dafa dem France parce que France dañoo waroon génn soutenir ko ñu taxawu ko yéen ñi nekk fi ngeen posté ko wax ci moom bu ñu àndee sa année muy 2024 yàlla na fal na leen ñaanal leen jàmm ñaanal leen sutura ñaanal leen teraanga yàlla delloo waay merci waay xool leen Marème li may woo ci suuf xool leen Marème Faye Sall nu meloon double douze arrêté leen wallaay Marème a nekkaat nii waaw léegi man daal vraiment c'est xunta quoi man xel xoolal non amatu leen man xam nga yàlla daa def yow xam nga ma yow man sa live laay dugg wala nga dugg sama live mu ngi nii de vraiment mu sell may ma ñuy jëli ay xeex yu yàgg di ko andiwaat parce que xamatuñu lu ñuy wax yow tey dangaa war a argumenté dangaa war a opposé wu mais da ngay argumenté mais nekkul da ngay taal sa live waaw Gaynde Macky dafa bëgg a transhumé jaam la mel ni yow man da ngeen maa moom wala da ma sàkk man maa défendre waa Pastef ba mu neex su may transhumé yéen a ma koy wax ñu dañoo seen live di ma jëw gauche à droite gën a xoolal saagu Marème Faye Sall bi xoolal saag bi waa li yàlla moom li ban tendance la ay continue leen Gaynde non xam nga la déedéet nañu waxante dëgg quoi frère may ma rek wala la ñii dañuy kii rek man depuis démb ba tey ñoom li leen may chance maa ngi kër gu mag man ñibbeeguma sama kër laa jël xel mu sell man dama dëgër bopp man du ma bàyyi man loo xoolal ba ma wanee yow lii ngay bañ mooy da ngay xaru da ngay xëy di ma ci gis sànq laa yéeg laay fu Azura di bégale di kontaan continuer maîtriser je m'en fous période bi ma gis ngay live dinaa nuyoo def demande boo ma jëlee ñu xàqataay kafre luy problème bi waaye léegi man ku ma moom sama xol bi président Macky Sall la ci nekk waaye président Macky Sall la newatu fi su ma centré posté ko dama koy posté su ma centré poste Sonko dama koy poste su ma centré poste Diomaye dama koy posté su ma centré défendre leen ci réew mi dama leen di défendre luy problème bi yàlla nañu fi yàgg may wax benn imbécile naa ak mboolem jullit yàlla amiin waay xaaral benn imbécile naa da ngeen di victimiser wu ci kanamu patriote yi man lan laa namm bay victimiser kanamu patriote man jeeg bii
man yàlla daa def sax bi ma noppaloo ci politique laa gën a jongoma man damaa sonnoon ndekete di fëri mel ni ku wérul waaye tey ku ma gis ñoom ñëpp ne ndekete yow gaynde da ngaa rafet may leen coono addina rek toppoon ma ki rek wutuma si woon dërëm non si su ma si wutoon dërëm tey Europe làqatu ci comme ñoom élection présidentielle 2019 bi Marième Faye Sall bi élection présidentielle 2019 bi xel bu bees xel bu sell waaw léegi xaaral Khadija ñëw xaaral Khadija ok moo def xel mu sell maa ngi lay jaar baax nuyu naa leen bu baax tey sama xol bi dafa sedd xam naa kii nu mu tuddati bugaan gaz baa ngi bax nit ñi di ci togg ak yooyu mais man sama xol bi ci la ñuy congelé yàpp kii tabaski yi. est-ce que xam nga lool non léegi non bugaan day noppalu ji tuuti ñu chargé ko dañ koy sàddi dafa jeex léegi dañ koy jox ñi liveur jeexul de yow jeexul xanaa gisoo sëñ Abdou Ndugum xam nga suba la liveur yi lañ koy jox liveur yi nga xam ne ñooy attaqué Gaynde Mekki ndax daa transhumé jox leen liveur yooyu ñu tàngal moom looloo tax ci laay ñëw nii moo tax ma naan la sama tey sama xol bi kuy ñuy denc yàpp tabaski bi sama kii bi lañ koy denc sama xol bi lañ koy denc ndax xam nga dama fay dégg ay dëgg xam nga dañ doon politique campagne la woon ku nekk am nga droit def li nga bëgg ci sa leader léegi jeex na yàlla indi na ñi te demaguñu 5 ans la ñuy dem sukk du tee yóbbu say oom li ngeen wax nii wallahi azim sama xol bi da cee sedd ndax tey damaa gis ay vrai nit yu wax xam ne lii mooy doomu aadama mais yow fi ma jublu gañaw ma rek du baax teel a dugg ci ay détails yoo xamante ni Marième Faye Sall fii li nga wax 2012 bi ñu ko waxul jekkul ci palais bi grand bu buy mi sol kaw la ba ci juma jang jaxate génnoon ne di wax mën ta sañse billahi kii tey nekk xale di muuru def lu am classe simple léegi lan la nit ñi di nekk di wax mel ni ñun solom physique ma moo ñu intéressé ñun li jëkkëram di defal Sénégal moo ñu intéressé ba moom solom mais kontaan naa ci li ma wax daal yàpp tabaski indi leen ko ndax man kii laa yor du frigo nu mu tuddati fi ñu daan congelé glace yi di ko jaay par bar. non soppe yi mu am tey sax xamu ko. jeex na foofu laa yor lu waaye am rek ne ma dencal la ci lu sedd daal. sama xol bi sedd na. Mor maa ngi lay jaar Mor maa ngi lay jaar. salaamaaleykum wa rahmatullah. Mor yaa ngi ci jàmm. man maa lay nuyu di nuyu sama jigéen yi nekk live bi yéen ñëpp ak ñiy seetaan gaynde macha allah ñu ngi leen di nuyu bu baax baax di leen ziyaare bu wér en tout cas waxtaan bi ñu ngi ci suuf di leen déglu di kontaan ci yéen di leen wax ne lii mooy ay vrai patriote ngeen ko wax patriote bu ñu ko waxee nekkul ne ñi nekk ci côté Pastef bi kese la wala ñi nekk feneen déedéet patriotisme mooy ki nga xam ni dafa bëgg réewam ki nga xam ni au moins mu ngi taxaw di défendre l'intérêt de son pays tey quelle que soit les situations lu mën a am tey président Diomaye mooy président Sénégal tey bu demoon ba France def fa nag su dundal buñ ko xasee sur les réseaux sociaux wala ñu xas ko ci télé tubaab bi xasuñu Mor Touré xasuñu gaynde xasuñu xel bu bees xasuñu xam nga kan lañ xas drapeau Sénégal lañ jël tuutal ko je pense que ne nag yoon bii nga xam ni jaar ngeen ci dina am ay nit ñoo xam ni bu leen déglu kenn parce que Bassirou Diomaye Faye président Ousmane Sonko ak ñeneen fi ñu jaar nii wallahi ba agsi fii dañoo tëx gumba lu li nekk ñi jël ko teg ko ci seen kaw mais teewul dañoo taxaw rek ne incha allah seen objectif dañ ko atteindre seen objectif ba rek moo waraloon lu bëri ñi déggu tey bu ma toogee dégg ku mel ni gaynde parce que gaynde ku nekk xam na ko franchement man amaana du ma xàmmee mais dama doon dugg ci live foofu ak sama beneen foo compte bi ñuy dugg xuloo ba mu saf sàpp ma wàcc génn surtout moment yee nga xam ni moo kii sama waa ji Njaay Tuuba ñu ngi doon cokkaasaan loolu voilà affaire yi da doon neex wala tellement que man dama demoon ba abonné ci moom voilà xel bu bees nii xel bu sell nii laa ko doon rombee ak ñeneen parce que man nit boo ma intéressé wu parce que xam naa ne bu ma taxawee benn dinaa dugg foofu ñu wax naka su dul je suis parfaitement d'accord Mor li nga wax ni nit bu la intéressé rek romb ko non effectivement wallahi man nit bu ma intéressé wul rek du ma fa dugg di la saaga wala may kii parce que ñëpp xam nañ réseaux sociaux man du ma dugg di saaga wala may xas nit wala may nangam donte ne nag am naa possibilité bi mën naa ko wala mooy loolu donte ne injustice bu ne teg nañ ma ko parce que man mii may wax ak yow nii man maa ngi Italie Sénégal laa nekkoon dëkk parcelle zone unité 26 doon adhéré ci parti injustice moo fa jëlee ma bëtt frontières yi ñi emprisonné ma ay yoon jël samay grand frère lu leer laa la wax billahi wallahi wa taalahi
képp ku nekk ci réseaux sociaux yi nga dëkk Pastef wala nga bokk ci GPS bi xam nga ma bu baax a baax tey bu ma waxee samay grand frère wax sama ñi ma bokkal dañ xam ni wala effectivement kii mooy loolu man Mor Touré laa tudd maa ngi dëkk Parcelles ci famille Touré laa bokk foofu rek laay yem mais l'essentiel am na ci loo xamante ni tey buñ ma ko tegee di ma emprisonné 2021 2022 2023 yàlla def ma bëtt frontière yi génn mais voilà waaw parcelle mu Moussa Sy man maa ngi dëkk 26 quoi en face côté poste de santé bi l'essentiel tey lépp loo xamante ni tegoon nañu ko mais man bu jeexee jeex na amul benn yoon boo xamante ni am naa rancune ak ñii ni parce que xam naa ne adduna la woon yàlla def na ñoom muroon na seen bët lu ci bëri ñi tegoon ñu ko doon ñu accuser nangam tangam te ku ma xam dama jàng alxuraan bu wàcc ko dem école sama papa dugal ma may dem jàngi ci ku ma xam doon la dag man bu ma bëggee nit wala may lay défendre dinaa la défendre ba jusqu'à mooy loolu mais nag du ma saaga du ma xaste quoi yàlla dimbale na ma côté boobu heure buñ ma demoon taxaw ak procureur buñ taxawee bu ne ma lii yaa ko def dama naan ko lii def ma ko mais nag soo ma néewalee doole rek ba tey amul benn problème mais lépp loo xamante ne yéen a ma koy wax su dee lu ma def la premier mars 2021 biñ taxawee na ma yaa def lii dama taxaw ne Joachim maa ko def lii xam nga lu la ciy fekk may leen amul problème lu ma ci fekk rek ma xam ni man la bu baax maa tooñ mais loolu yëpp bu jeexee au delà de politique nañ continuer nekk suñu jàmm défendre suñu intérêt réew ku ci nekk ci li nga war a nekk nga nekk ci quoi buñ ci nekkee rek au moins Sénégal dina développer parce que liñ doon xeex yëpp xeexuñu pour jëlee fi Macky Sall xeexuñu pour jëlee fi parce que Macky rek intéressé wuñu mais dañ doon wax ne ñun Sonko moo mën a defar Sonko moo ñu gënal Diomaye moo ñu gënal yàlla def ñu indi nañ leen ba pare may nañ leen benn distance benn moment boo xam ne au moins toog nañ benn 2 mois 3 mois gis nañ ne ñu ngi commencé di def ay jéego ressources yu nekk suñu réew ñu ngi ko commencé di exploiter lu mel ni pétrole bi lu mel ni leneen ak leneen BRT baa ngi commencé daw ñu ngi commencé naan wàññi nañ engrais wàññi nañ jiwu wàññi nañ lii wàññi nañ ceeb bi wàññi nañ mburu mi au moins si loolu lañ war a nekk encouragé nit ñi encouragé leen di leen ñaa au moins dañ gën a participer gën a xam ni suñ population ñu ngi leen di bàyyi xel mais tey boo jiite nit ki di ko fakkatal mën na am benn xolu rancunier boo xamante ni danaan sama population maa leen defal mais li ma leen di defal gisuñu ko au moins lii suñ ci nekkee mën nañuy continuer tey réew bi am na pétrole dañ war a dal parce que réew bu tàkk en général dañ pétrole ba moo ko taal ak gaz ba ak yooyu pétrole bi ñu ngi ko commencé di exploiter ñunu neen ji nga niñ fi nekkoon 2021 su fekkoonte ni moment boobu lañ ko exploité woon 2021 pétrole bi moment bi fii Macky Sall nekkee lañ ko commencé woon doon gas billahi wallahi wa taala Mor doguma la boole woon ku ci nekk di défendre son intérêt man réew mi ma ñor di man kenn daf maa moom ku ci nekk di défendre son intérêt mais défendre leen seen poste parce que ñi nga xam ne dañ doon défendre seen i poste di défendre seen leneen bi seen intérêt menacé woo ku ci nekk gis nañ leen ñii ñu ngi saaga ñii ñu ngi xatraay ñii ñu ngi dugg feneen ñii ñu ngi jéem a daw ko jéem a wut porte boo xam ne tamit buñ dugg la parce que ku sañ a taxal sa live ne man damay défendre le président Diomaye Faye damay défendre le président Bassirou Diomaye Faye réew mi loo fi def gën moo gën wallaahi kontaan naa sa wàññi ñaan dërëm rek gërëm en tout cas non bur bi léegi 150 la bur bi léegi c'est officiel 150 voilà gaynde gaynde yow foo dem insha allahu rabbi yaa xel bu sell ak ñeneen ñi mel ni yéen ñun dañ dafay fekk dañuy ñëw fekk ñaar ñi kay jël nañ leen bu yàgg wallahi man foo leen dem bu nekk dinaa abonné naa ci yéen ñëpp retour leen ma seen abonné insha allah laaj bu ma leen fekk dañ xam ni léegi seen frère mu ngi fi soo leen gisee may def na ko jur noonu xoolal bu leen ci kii wala ngeen gis moom ma def bêtise ay bêtise nangam xool xam leen ne seen frère mu ngi seen ma nit su ma amee loo xam ne au moins mun naa leen ko mën a laaj parce que mënu ma leen a yokk parce que yéen a ma mag yéen a ma jiitu ci affaire mais l'essentiel côté voilà ku ci nekk côté bi nga xamante ni boo fa jàppee mu dem continuer leen jàpp fa bu leen déglu kenn yàqkat yi bëri nañ ñeneen ku leen taf saaga leen xool baal leen ko ci xol balaa ngaa wàcc ñaanal nga ñaanal ma président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko yàgg fi dégg nga insha Allah mun na laa ñaanal de parce que santam bii de maa ngi koy tooñ waaye yow bàyyi ma yow tooñkat nga xam naa ne mburu bi yow la gën a kii quoi ak mbóojeen bii ci kaw tax mënu maa wax dara waaw buuram yow non yéen Touré bi maloo bi mooy buuram yéen ay borom baax ngeen Seydina amin Ali sama turandoo papa Ali maa ngi jégalu bu wér su fekkee wax